ba muy agsi ca buntu kër ga la daanu daal di yuuxu nday ja ñëw laaj ko lu xew na muy weer ko kefatu rek yëggalagul sax doom jane xuntaam dee ciy tànkam. yàlla sunu borom dafa bind doomu aadama boole ko ak ay nattu ay jàngoro yu ko mën a gàllankoor waaye daan ñi boole ak ay gaayam yu mu joxi kéemtaan ba ñuy saafara jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di weyaale bokk ci ñoom jàmbaar ju kenn dootul laaj aw turam muy Serigne Ousmane Ndiaye tradipraticien Serigne Ousmane Ndiaye nag di borom xam-xam buy faj fajum cosaan waaye ay garabam mu di ko composé ak liy bàyyi koo ci gàncax Serigne Ousmane Ndiaye nag sunu borom may ko lool ci faj li nga xam ne mooy ndoxum siti moo xam muy bu nëbbu bi wala bu feeñ dina faj hémorroïde interne wala externe dina faj tension waaye it dina faj estomac Serigne Ousmane Ndiaye yemul foofu waaye dina faj rhumatisme dina faj góor gu néew kàttan dina faj hépatique dina faj diabète ak sciatique ak jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di weyaale te li ci gën a neex nag mooy ay garabam lépp ci gàncax yi lay bàyyi ko moo tax boo ko dee jëfandikoo du bàyyi benn effet secondaire ci sa yaram téléphone bi ngeen mën a jote Serigne Ousmane Ndiaye mooy 78 606 02 16 bis bu ngeen jëflantee ak Serigne Ousmane Ndiaye nag ci ngeen di xam ni àdduna moo baaxoo coow rek waaye ku wéet ku ne xam nga kala man lu waay def boppam benn góor gu mag a nekkoon ci dëkk yore fab tool di bay góor gi nag lu mu wax rek boole ca lu waay def boppam ba dëkkanoom yi tudde ko bàyyi lu waay def boppam benn bis mu xëy ca tool ba di bay benn dëkkanoom mu jigéen ñëw indil ko bi yàq ne ko bàyyi lu waay def boppamoo góor ga tontu ne naam dëgg la de lu waay def day boppam na nga fanaane waay daw se ne ko jàmm rek man dey ndéegu laa la indiloon laaxu na tëri la góor gi ne ko jaajëf waay tegal foofu ci taatu garab gi noonu ndaw si yennee ko këllub laax beeg ca faayam tegal góor gi ca taatu garab ga walbati ko ñibbi mi ngi waxtu ci yoon wi naan ñaw góor gi ni mu ko jéppee loo wax rek mu tegal la ci lu waay def boppam waaye bu soobee yàlla buy lekk laax bi rek di dee ndax poson laa ci def góor gi moom nekk cab liggéeyam rek bi ñu demee ba diggu bëccëg naaj wi ne dàng tàng jëpp góor gi boo ko séenee ci digg tool bi mi ngi ñaq ba tooy yor illeer bi rek di bay ñeenti doomi ndaw si ay xale yu góor lañu ñoo fa àndandoo seen góor ga ne ko bàyyi lu waay def boppam mu ne leen naam xale yi lu waay def boppam de ñu ne ko ñun dey dañoo xiif moo tax ñu jàdd fi góor gi ne leen seen yaay dey moo fi taaj këllub laax boobu ubbi leen ko lekk te desal ma ci xale yi taaj laax bi sotti genn wàllu cafaay li lekk ba doyal ubal góor gi des wi waaye bi ñu génnee tool bi ak bi ñuy daanu benn la di wàccu ba loof mënatuñu dara ki ci xaw a tane tuuti daw wuti kër yaay ja ba muy agsi ca buntu kër ga la daanu daal di yuuxu nday ja ñëw laaj ko lu xew waaye ba xale ba tuddee bàyyi lu waay def boppam rek yaay ja yuuxu ne ko mbaa lekkuloo ca laax ba ma ko yakkaloon doom ja tontu ne ko ñun ñëpp a ca lekk ñoom ñett nga daanu ca gannaaw tool ba di wàccu yaay ja fëgg gémmiñ ga mu nga naan waay bàyyi lu waay def boppam rey na ma wuy sama ndey wuy fu ma jëm laax ba ma ko yakkaloon poson laa ca defoon moom laa bëggoon a rey mu faf jox leen ko na muy weeree ko kefatu rek yëggalagul sax doom jane xuntaam dee ciy tànkam ña daan woon ca tool ba ñoom dee nañu bu yàgg ba ko góor ga yëgee dafa daal di wàcc jël desitu laax ba ko xale yi wàccaloon indil ko jigéen ji te naan ko waxoon naa la ko de lu waay def boppam bopp boo tabaxul mënoo muus ba toj ko te lu waay rend rek ci loxoom lay nàcc foofa la ko góor ga bàyyee ki néewam dem ñibbi këram. mbokk yi jàngat bi moo di lu waay di defati rek na koy rafetal ndax lu waay def boppam muy lu baax ci yow lay dellu si bu dee lu bonit ci yow lay dellu si ku bañ a taq dere nag day mooy too leen di noppay déglu waaye xelay dégg. mbokk yi dig daje ci beneen vidéo bu leen fàttee commentaire ndax dina tax mbir mi gën a am fayda like abonné partage yi jaa ngeen jëf. yàlla sunu borom dafa bind doomu aadama boole ko ak ay nattu ay jàngoro yu ko mën a gàllankoor waaye daan ñi boole ak ay gaayam yu mu joxi kéemtaan ba ñuy saafara jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di weyaale bokk ci ñoom jàmbaar ju kenn dootul laaj aw turam muy Serigne Ousmane Ndiaye tradipraticien Serigne Ousmane Ndiaye nag di borom xam-xam buy faj fajum cosaan waaye ay garabam mu di ko composé ak liy bàyyi koo ci gàncax Serigne Ousmane Ndiaye nag sunu borom may ko lool ci faj li nga xam ne mooy ndoxum siti moo xam muy bu nëbbu bi wala bu feeñ dina faj hémorroïde interne wala externe dina faj tension waaye it dina faj estomac Serigne Ousmane Ndiaye yemul foofu waaye dina faj rhumatisme dina faj góor gu néew kàttan dina faj hépatique dina faj diabète ak sciatique ak jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di weyaale te li ci
ci gën a neex nag mooy ay garabam lépp ci gàncax yi lay bàyyi ko moo tax boo ko dee jëfandikoo du bàyyi benn effet secondaire ci sa yaram. téléphone bi ngeen mën a jote Serigne Ousmane Ndiaye mooy 78 606 02 16 bis bu ngeen jëflantee ak Serigne Ousmane Ndiaye nag ci ngeen di xam ni àdduna moo baaxoo coow rek waaye ku wéet ku ne xam nga kala man